asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal xaq di leen baalal xaq di leen ñaan jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen di leen ziara ci àjjuma ji di leen wax aljumaa mubarak mbokk yi comme niñ leen koy baaxoo di defale àjjuma gu ne ànd ak yéen ci ay tegtal yi ñu yaakaar ne dina leen amal njariñ te benn muy lu yomba def wala lu yomba takk ñu koy tibb ci alxuraan li ci ëpp tey nag dañ leen bëgg a may tegtal boo xam ne ku jub mbooloo xam nga ne am na nit ñoo xam ne ñemewuñ mbooloo ñaare buñ jubee mbooloo rek day mel ne day am lu ñu yëg ci seen bopp ndax mbooloo moom lu ne manga ca ñu ne it manga ca am na ci ñoo xam ne ñaare luñ xool ay niti boroomi bët lañ nga xam ne ñaare yenn xool yiñ lay xool mën na lay indi jafe-jafe wala boroomi làmmiñ la xam dañuy wax ci say mbir yooyu yëpp day am moo tax bari ñu ngi gis ñu mbooloo ñu fa kastalo di daanu yooyu yëpp xeeti gàllankoor la ndax xool bu bari buñ leen xool wala wax ji ñuy wax ci ñoom ndax du làmmiñ yëpp ñooyam du bët yëpp ñooyam gis ko xam ne day ne ci mbooloo ba yàgg bu fa jógee bu demee këram am ay jafe-jafe bari na ci xeeti jafe-jafe yoo xam ne ci mbooloo ci daje la koy jëlee ndax mbooloo moom boo ko xasee ba wax rek lépp nga ca yu mel noonu nag bu dee am bu fekkee danga jub mbooloo ma am na yaari aay yu ma lay jox yoo xam ne yu am solo la ci wàllu woowu rawatina ñi ñuy tuddi borom yu bët ndax yaar yooyu rek la yàqal ci mbooloo benn bët wala làmmiñ rek ñaar yooyu ñoo lay yàqal gàllankoor ñaare boo am ci mbooloo bu ma tuddee boroomi bët nag yaatu na ba ci nga xam ne sax ay nitu guddi lañ waaw ak làmmiñ nga xam ne seen làmmiñ dafa ñaw ba moo raw ñaw ak jaasi ñaare luñ tudd rek loola day am gàllankoor wala nga dal ko yëg ci sa bopp fi saase beneen bi it mooy ñam lekk ñam moo xam ne ci biir mbooloo gannaaw ñëpp nga ci nga lekk fa ñam jëli fa njàngoro fekk boobu day rax ndax bari na ci ñoo xam ne duñ bëgg a lekk ci biir mbooloo ndax gàllankoor yu mel noonu la ñuy daw moo tax su ko defee na nga takk ñaari laay yi ma lay bëgg a jox benn bi mi ngi nekk ci suratu Shu'ara muy alam taraw annahum fi kulli waadin yahimun ay bu am solo ngi noonu beneen bi mi ngi nekk ci suratul Baqara mooy fi muy waxee wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakin ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakayni bi babila haruta wa marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله فيتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما اشتروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون كي يعلمون جي غيام su ko defee boo demee ba jub mbooloo ma rek nga jàng yaari laay yooyu ma la wax raayoo ko sa kanam incha allah bu fekkee ay borom yu bët yu aay dañ faa ne bu fekkee borom yu làmmiñ yu aay dañ faa ne yàlla dana la ci musal ba seen pexe yooyu du la mën a dal ci barkeb alxuraan kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ci tegtal yi ñu ànd ak yéen di leen fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal kon aljumaa mubarak wassalaamu aleykum wa rahmatullaah